أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم mbokk yow mi di seetaan vidéo bi ñoo ngi lay ñaan nga bokk ci liggéey bi partage sem abonné ngir waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ad-dallu ala al-ghayri ka fa'ili kuy tegtale lu baax moo ngi mel ni ki koy def yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. kon tey li ñuy jàng mooy ngëneeli julli li nga xamante ni ku ko def si julli noonu moo gën waaye nag bu manqué du tax ñu naan julli gi yàqu na wala ñu naan julli gi dañu koy jàngee sangam loolu moom amut si exemple nit koo xamante ni yàlla bind na ko bind melekaan bu rafet bu solee tubay bu solee yëre yu jot dañu naan masala lii de moo ma gën waaye nag bu defee yaramu neen dañ naan wala mu sol yëre yu gàtt yu cëkk dañ naan kii de lu mu def nii moom rafetul pourtant yàlla bind na ko bind bu rafet noonu la julli mel dafa am melokaan yoo xamante ni boo ko joxee julli gi day matale loolu mooy ngëneel bokk si luy rafetal julli moom la lay jàngale. wa fadailuha ngëneeli julli raf'ul yadayni mooy yëkkati ñaari loxo indal ihraami fa xarmal xatta tuqaabila ba ñu tolloo ñoom ñaar al udunayni ñaari noppam yëgati gi nga yëgati sa ñaari loxo si kabaru xarmal ba mu tolloog sa ñaari nopp loolu ngëneel la. wa qawlul ma'muumi ak waxu aji roy ji wal fadhi ak kenn kuy julli rabbana walakal hamdu ki nga xamante ni dafa nekk si gannaaw xilimaan di julli xilimaan wax sami allahu liman hamida ngëneel la si moom mu wax rabbana walakal hamdu wala ki nga xamante ni day julli moom kenn bu waxee sami allahu liman hamida du teene day wax rabbana walakal hamdu. wa ta'miinu ak wax amin baadal fatihati si gannaaw fatiha lil fas ñeel kenn kuy julli wal ma'muumi ak maamum ba xilimaan jàngee ba wax wala daalliin ma'muum mi dafa war a wax amin gi nag am na ñu koy biral di ko wax si kaw lool wante nag borom risaala lu mu tànn moom mooy ñi koy wax nànk ki nga xamante ni day julli moom kenn moom it bu waxee wala daalliin day wax amin wala yaquluha du wax amin al imaamu xilimaan illa fi qiraati sirri dara si jàngi yeelu imaam nag fi muy waxee amin mooy jàng yi nga xamante ni moom rek moo koy dégg bu waxee wala daalliin moom ilimaan day wax amin wa tasbihu ak sabbal fi rukuu si rukuu wa duhaa ak ñaan fi sujudi si sujud bëgg nañ tamit bu sàbb bu sujootee maanaam bu rukuu mu wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdi mu def foofu tasbih te mooy sabbal ba tey tamit bëgg nañ bu sujootee muy ñaan am na ñu see dugal ay ñaan rabbana inni zalamtu nafsi faghfir li fa ghafara la am na ñu see dugal itam yeneen i ñaan waaye nee na bëgg nañu bu sujootee mu ñaan loolu ngëneel la si julli. wa tatwilul qiraati ak guddal jàng fi subi si jullik suba bëgg nañ tamit buy julli suba moo xaw a guddali jàngam moo xam day jàng lu mel ni tabaraka wala nun wala xalame wala yu mel noonu. wa shuhri ak tusubaar bu nekk itam tusubaar la mu guddal ay jàngam taliha yooyu wala wa shuhri tusubaar taliha méngoon suba bu fekkee ne suba mooy gën a gudd kon de tusubaar moom moo see topp bu fekkoon daal exemple tusubaar maanaam suba gi yaa ngi doon jàng lu mel ni tabarakal ba lu mel ni xamaya kon booy jàng tusubaar da ngay dale amaya jëm sa bisma. wa taqsiruha ak gàttalam fil asri si julli takkusaan wal maghribi ak timis kuy julli takkusaan nag dañuy bëgg mu jàng saar yu gàtt kazalika kuy julli timis dañuy bëgg mu jàng saar yu gàtt. wa tawassutuha ak digg doomal jàng yi fil isa yi si gexe bu dee julli gexe la moom tàmmuñu ak gudd lool waaye nag tàmmuñu ak gàtt lool moom daal day nekk si digg bi bu mu gudd lool waaye nag bu mu gàtt lool. wa takunu dana mu nekk as suuratu saar al ula bu njëkk qabla zaniyati njëkk bu ñaareel bi at wala da gën a gudd minaasi moom ba tey tamit saar bi ngay njëkk a jàng si julli gi moom lañ bëgg mu gën a gudd bi ngay mujj a jàng. wala hay atu ak melo al maalumatu bada bu ñu xam fi rukun si rukun wa sujudi ak sujud wal julusi ak toogaay yi nu ñu bëgg nag mooy booy julli ku la gis xam ne yow mii da ngay julli mooy hay atul maaluma mooy melokaan bu ñu xamee julli nga fexe ba booy julli gis la si waaye nag sujud di yëngatu kenn xamu si lan nga nekk wala nga rukun di yëngatu kenn xamu si lan nga nekk
loolu tamit tànn ñu ko dëgg-dëgg lu ñu tànn mooy boo sujjootee nga xam ne yow mi si sujjoot nga nekk boo rukon yi kazalika nga xam ne yow mi si rukon boo toogee tamit nga indi melokaanu kuy julli toog toogin bu jag wal qunuuti ak qunuut sirran si yeelu qabla rukon yi njëkk rukon wa baada suurati ak gannaaw saar fii saaniyati subhi si ñaare lab rakab suba ba tey tamit qunuut moom it ngëneel la si julli ñoo ngi koy defee si gannaaw rukon maanaam si balaa ngaa rukon boo jàngee saar ba noppi si ñaare lab rakab suba mooy nga dégg ñuy jàng noonu buñ julee suba ñaareelu rakka bi buñ imaam jàngee ba pare mu noppi ñaan googu muy jàng moom la ñuy wax qunut nee na ngëneel la si julli allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka ba mu yegg jàng loolu si julli suba si rakkam ñaareel nee na loolu ngëneel la wa yajuusu dana mu dagan moom qunut baada rukun yi si gannaaw rukun wa du'a wa ak ñaan baada tashahhudi si gannaaw taaya azani bu ñaareel moom qunut nag dagan na nit fàtte ko ba sëgg rukon siggi daf ko si diggante rukon bi ak fi mu sujjootee ba tey tamit taayab ñaareel mu dugal fa ay ñaan loolu dagan na kem niñ ko bindee si téere ba Usmaan wi allahumma allahumma salli ala malaikati wal muqarrabin gannaaw bi nga julli si ënd bi allahumma salli ala malaikati ba mu yegg allahumma ighfir li wa li walidayya ñaani googu nga xam ne moom la ñu bind si taaya nee na loolu ngëneel la si julli kuy julli si rakkab taayam ñaareel bi mu dugal foofu ay ñaan wa yakunu dana mu nekk atashahhudu taaya azani bu ñaareel at wala da gën a gudd minal awwali si bu njëkk bi taaya bu njëkk bi nag bu ñaareel bi lañ bëgg mu gën koo gudd ndax taaya bu njëkk bi daganuta ñaanee te bu ñaareel bi dagan na nga ñaan fa wa tayaamunu ak ndeyjoorlu bi salaami si sëlmal ba tey tamit xilimaan buy sëlmal dañuy bëgg bu ne assalaamu aleykum maanaam aleykum gi na ko ndeyjooral nii bu paree dara sëlmal si càmmoñam digam càmmoñ am na ñu fi nekk wa tahriku sababati ak yëngat baaraamu sànneekaayam fi tasahudi si taaya bu fekkee day taaya tamit dañuy bëgg muy yëngat baaraamu sànneekaayam bi moom nag am na ñaari facette bu koy yëngat baax na bu ko tàllalee nii rek baaraam bi jublu qibla maanaam te jub loolu tamit baax na bu fekkee ne yëngat bi la dañu ko layee ne maanaam maqamaatu saytaan day dàq saytaane bu nekkee tàllal bi faqat kon dañu koy lay ne day junj ne yàlla buur la moom rek mooy buur ba yooyu jaamu wa tahriku sababa ay yëngat baaraamu sànnekaayam fi tashahudi si taaya wa yukrahu des na sib aliltifaatu gestoo fi solaati si julli wa taxmiidu aynayni ak gëmm-gëmmal ñaari bët wal basmalatu ak wax bismillah wa taawusu ak wax ausu billah fil faridati si julli farata nee na dañuy sib kuy julli di gestoo waaye nag na fekk dëdduur xibla gi wala muy gëm-gëmal ñaari bëtam wala muy wax bismillahi arrahmani irrahim wala audu billahi min alshaytani irrajim te fekk ne jullik farata la nee na loolu dañu ko sib waaye nag wax ju bëree bëri moo si am ba si yenn si mazhab yi am nañu ko sib sax waaye yenn si kilifa yi ñoom danañu koy def lu mel ni taalibe cheikh yi Seydina Cheikh dafa santaane ñiy jàng bismillahi arrahmani irrahim si jullik farata ndax lan iqtidaan bi ngir roy suñu sëriñ te mooy roy Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu wa yajuusaani danañu dagan ñoom ñaar wa yajuusaani danañu dagan ñoom ñaar fi nafli si naafale bu nekkee da ngay naafale nag dagan na nga jàng bismillahi arrahmani irrahim dagan na nga jàng auzu billah wal wuquufu ak taxaw ala rijlin si tànk waxidatin bay benn di julli yong sa benn tànk bi sëpp benn bi loolu dañu ko sib illa an yatuula dara dafa yàgg xiyaamuhu taxawaayam lu mooy julli gu yàgg la day naafale gu yàgg damba sonn kon booba sibel dootu fa am ndax daa mel ni ku loru rek waqtiraanu rijlayni wala lënklante ñaari tànkam jël benn tànk bi teg ko si benn tànk bi te nekk si julli loolu tamit dañu ko sib wajaalu dirhamin wala def dërëm aw xayrihi wala lu dul dërëm fii fammihi si gémmiñam di julli jël dara dugal ko sa biir gémmiñ gi bàyyi ko si noonu loolu dañu ko sib waaye na fekk lu la yàqal wax waaye bu la nar a yàqal jàng alquran kooku sibatuñ ko waaye dafa xaram ndax lépp lu mën a gàllankoor farata si julli dafa xaram kiy julli di ko def wajaalu dirhamin wala def dërëm aw xayrihi wala lu dul dërëm fii fammihi si gémmiñam
wa kadhalika naka noon kullu ma lépp loo xamante ni yusawisu dana mu jax-jaxal kii julli fii jaybi si poosam aw kummihi wala si loxoy mbubam aw ala shahrihi wala si gannaawam kii julli jël dara daf ko si poosam te mu mën koo jax-jaxal lu mel ni téléphone exemple lu mel ni daf ko si sa poos wala nga daf ko si sa loxoy mbubu arabi ñoom seeni loxoy mbubu lañ naan def seeni poos wala sa dangaa jël sa téléphone teg ko sa pegg booy julli bu sonee mën na laa jax-jaxal loolu dañuy sib kuy julli di ko def waxuñu ne ku ko def sa julli baaxut waaye loolu gënalut borom sariya bi kuy julli di ko def wa tafakkuru ak xelaat fii umuri dunya si mbiru xaddina wa kullu ma ak lépp loo xamante ni yasxuluhu dana mu ko soxlaal anil xusuu'i walis toroxlu fi solaati si julli gi lépp loo xamante ni kuy julli bu ko defee teewlu gi mu waroon a teewlu suñu borom du ko def loolu dañuy sib kuy julli di ko def li gën daal mooy booy julli nga bàyyi lépp àddina dal di jublu suñu borom tabaraka wa taala da nga xamante ni moo gën àddina ak lu si biiram te waxul lu mooy nanga ko julli wa ma umiru illa li yaabudu llaha muxlisin kon nag julli gi nanga ko sellal teewlu suñu borom an taabuda allaha ka annaka tara in lam takun tarahu fa innahu yarak booy jaamu suñu borom nanga ko rafetal ba mel ni yaa ngi gis suñu borom boo lottee ba jàpp ne yow mënoo gis suñu borom nga xam ne suñu borom matam moo ngi lay gis fu mu mën a toll innahu wa samiul basir boobaa nga mën koo rafetal lool kon lépp loo xamante ni booy julli dalay tere toroxlu dañuy sib kuy julli di ko def wa ma tawfiqi illa billah ba beneen yoon insha allahu taala